wuy ma démb ba tey tamit duma la topp di la wax benn wax ah nga campé ci sa position man nëbbuma leen ko kër Bideew ba ma fay dem non lekk yu neex moo ma fa yóbbu togg yu neex lay togg man loolu moo ma fa yóbbu ndogu yi rek ma fa yóbbu leneen yóbbuwuma fa. Attends mais yow doon tu t'entends parler tu fais comme si lekk bu neex amul sa kër comme que lekk bu neex ma la yóbbu kër Bideew léegi man dinaa dugg ci waay mi di togg. wax ji jeex non du tout yow état bi nga toll nii dinaa la bàyyi ngay dugg ci waañ. ça ne me dérange pas Dan. d'accord ça ne te dérange pas absolument mais man duma ko nangu parce que sama responsabilité la. Dan je ne suis pas malade. sa kër fii lekk bu neex am na fi yow ma dem kër Bideew keroog fekk la ci situation boobu nga nekkee woon. Miss li fa xewoon yéen a ko bëgg a gëm ko. yéen xanaa xamoo avant ngeen di ñëw femme bi dafa servir foofu yëpp bi muy retourné bay toog ci ngeen di egsi ngeen jël loolu gëm ko sama digganteex moom dara xew fi. te beneen bi mooy yow xam nga leer na la ne yow kër gi yow ba nga gëjee togg laa jeex ni gis nga ni ma jeexee faama gis nga togg yi muy def day yàq day togg ba ci digg ba ñu espérer commande la ñuy mujj moom bu ayee xar yi kontaan. waa jeex na Dan. bu ayee xar yi kontaan. waa léegi commande dootu fi amati lekk bu neex moo la fa yóbbu lekk bu neex day am sa biir kër man may dugg ci waañ ma. waaw loolu dinañ ci wax baal ba ma wàcc su ma demee ba ñëw loolu dinañ ci wax mais waañ bi moom doo fi dugg di togg. maa fay dugg ak jàmm ak salaam. waaw yow di ma toog sa kër di lekk yow. baal ba ma ñëw. xam naa ne ba tey wàcce ko maa ngi lay jéem a convaincre mais ba tey wàcce ko man du ma doxaan kan. du ma doxaan kat góor yi yëpp a yem. ça va. yaa ngi ci jàmm. fan nga jëm ni da ngay xëy. maa ngi xëy. maa enregistré nga sa mémoire ni yow. 17h moo la war a fekk ci kër gi fi ngay ndogo. Fama yaa ngi exagéré de. yàgg na. tey ayewoo Miss Thiam moo aye. sama heure d'arrivée à la maison Miss moo koy wax du yow. déglu ma wax leen nag kon yow tu as rien compris gis nga Miss Thiam ayam ak sama bos dama ko jël nengeñ ko bantamba ko ba weeru koor gi di jeex yow fii ngay ndogo te 17. dem na de kon nga ne wéeru dina ñëw kon da nga foog ne damay fo boo ñëwul ma jël si la. kaa bi loolu la tey la ñuy gis femme bu jëli jëkkëram mu descend ci maison bi donc tey fii ngay ndogo ah Miss moo la jox loolu or Miss Thiam xanaa Miss sañam loolu Miss duma lal muy laal yi Miss Miss Thiam Miss Thiam yow kër dañ wax nga ko ni que 17h da ko war a fekk ci kër gi. mais Fama dafa dem liggéey et c'est très normal 17h dina ko fekk ci kër gi. gis nga billaay ñu ngi oyofal loo xam ne buñ moytuwul dan xam nga fan lay teere jee kër Bideew day wàcc dem. du dem dina ñëw. dina ñëw 17h fii la koy fekk. waaw sëñ Doumbouya. xawoon naa am jaaxle torop ndax jafe woon na ma. dëgg la mais nag bu yàlla sottalee rek day yomb. yàlla sottal na ko. lijjanti naa daal ba 3 millions yi. mu ngi ni comme alal fajur dee gàcce lay faj. ma jox la ko pour nga multiplier ma ko rek. 3 millions. mais si nga bii man dina dimbali dina ko def 9 millions. alhamdulilah. 9 millions. alhamdulilah kooku dinaa ci fajal ñu bari seen soxla. albada fida kata naya to no ko no ko 3 millions ko soppi ko 9 anani hey agasi alhamdulilah abana alhamdulilah. ba fàttewul butéel bi noonu moo la waxoon. déedéet danga ne mu jël butéel bi yéeg ci kaw terrasse bi. yóbbu bang ci kaw. taxaw ci kaw. sangu ci kaw. xool ci kaw. jeex na abana dina ko def incha allah. baax na jërëjëf baax na soxna ne fay. yow dinaa la booleex ñu bari. fii dinañ ko ral. man Doumbouya amul jaaxaane de. wallaay jërëjëf jërëjëf xaalis yi neex na de. Bonjour. Bonjour Mas. Excuse-moi. Excuse. Miss Thiam Miss wuy ma woo Dan dangay woo Dan ñu xool ñun heure bi fan la war a toll parce que léegi def naa 17h jot na. mais Fama 17h jotagul Dan nañ ko bàyyi mu liggéey 17h na ko fi fekk. yow lan nga décidé
mais parce que loolu moo am. lu ma ci metti dina la ci metti bul ko ah qui elle parle trop waaye. Ah, bonne arrivée. Merci, tu vas bien? Et ta journée? Wow, Fama. Ça va? Fama, nee naa la Mylène ak Dan sekkuñu dara. Sama cousine la Fama. waa baax na ok. D'accord. C'est Fama, hein? J'ai dit, affaire de femme, il faut laisser. Moi-même, je m'occupe de ça. Enlève ta tête dessus. D'accord. Maintenant, tout à l'heure, la masse est venue. Je ne l'ai pas trouvée bien. Ah bon? Je sais pas, mais faut parler avec lui. D'accord, merci. À tout à l'heure. À tout à l'heure. Lan moo xew? non dama jaaxle rek. jaaxle si lan? saa sama liggéey lépp yàqu na. wuyu ma man maa ngi fii dinaa la jàppale dinaa la taxawu dinaa la soutenir. mon amour man amoo sa fay man gis naa ne chaque jour ba mettee nga ñëw taxaw ma. c'est normal sama devoir rek laay def. sourire. ma chérie sama xol neexul. lan nga bëgg ma toggal la tey du yaa ngi nii di reetaan. xam nga ne yow boo taajee rek ban kontaan na. kon jeex na. Miss wuy ma léegi nag moom amatoo dara looy wax jël sa téléphone nga woo daal. waaw woo ko. waaye woo ko yow. Fama jëlal rek nga woo ko jëlal rek. yow Miss lan la loola daal. dara dama sonn Fama. sonal dama sonn. man moom sonal ma. ah lii nga enregistré man alaaji kër dan laa def. kii jëlul de. waaw mais sûrement réseau bi la insister di nga ko jot. wala mu nekk en cours de route rek di nga ko jot. kër dan moo ko tay moo ko def exprès boîte vocale la kër ni yow te lii lépp yaa ko la parce que boo ko deewoon mu bañ a xëy lii lépp du am. Miss voilà envoyé ko message. ay Fama doy na yaa dugg kay. J'arrive. Ah bon, qu'est-ce qu'il va? Bisou n'est pas là? Elle est en haut. Ah, ok. Et toi, ça va, j'espère? Ça va bien. Toujours en train de suivre la télé. Tu sais que j'adore la musique. Au moins, tu t'ennuies pas. Ça fait 2 jours, toi. Je suis là. Toujours dans mes recherches. T'as pas encore eu de nouvelles de... Et ça, tu demandes doucement, là. Je n'ai pas eu de nouvelles. Tu sais, la fois passée, je suis partie d'urgence, non? C'est mon chauffeur qui m'avait contacté, tout en me disant qu'ils avaient une piste. On arrive, le gars nous sort son téléphone et nous montre pape avec une femme et 2 enfants. Non. On prend rendez-vous, on part et tout. On arrive chez lui.
On trouve que c'est pas Pape, c'est un autre gars. Aïe, ça c'est quoi ça encore? Je n'ai pas compris. Je n'ai pas compris. Je suis fatiguée en fait. C'est lui, on va arrêter de me chercher. Est-ce que le chauffeur c'est pas une arnaque? Et souvent quand tu donnes l'argent aux gens, ils font n'importe quoi. Coucou Chantal. Ça va? Ça va et toi? Ça va, je vais bien. Tu es toute belle. Merci. Putain, super beau. À vous? Merci. Sinon, ça va? Je suis là, c'est le travail. C'est ça. Voilà. Toujours en train d'écouter ces genres de musique. Elle est dans son monde, ça fait quoi? Mais, nous sommes en Ramadan? Ok, je vais diminuer un peu. Voilà. En tout cas, moi, je suis là pour manger. Il n'y a pas de souci. Ok. À tout à l'heure, alors. J'arrive alors. D'accord, ok. Je vais vous attraper. Mais il faut lui dire en même temps. Ok. Maas fekk si ma sama néeg ga gaawantu gaawal. naam yaay. woon kay kaay toog fii. jox ma nopp bu baax bi. ni ma ci sonne na nga ko defee ni ma ko waxee nuroowuñu benn nuroo seet sa morom gis nga bii yëngalal ba mu fuur nga sangoo ko ci kaw su ma la nee sangool ci kaw nag du da ngay yéeg ci terrasse bi rek da ngay jël chaise wala birig yéeg ci kaw di xool ci kaw mu ngi noonu xam nga bii couleur baa ngi noonu gis nga bii moo def kayit yi bii diwoo ko ba tooy xeeb bàyyi ko mu wow sa yaram bul fomp de boo woowee sa yaram nga soog a sol sa yére ba tey bii nu roowul ak ñoom fi ngay jaar di dem moom ngay wis boo wisee ba mu tooy nga jaar bouteille bi ndaw na dugalal sa poche dem liggéeyi walla dem fooy dem bu ñëwee rangé waat ko denc ko foo xam ne nag kenn du ko gis. mais yaay li xasaw na de. ay waay bul yàq lii loo baaxal rek mu baax te nag bu dul dara nag sama coono sax mën na laa wallu sonn naa ci ba nit ñay nelaw laa xëy. ok je comprends. nangoo ko ndeyjoor nangoo ko sa loxo ndeyjoor denc ko nag bu baax. jàppale ma. d'accord. dama sonn lekk ma naanu ma ne ci yow danga ko xam. doom rekk mën a sonal ndeyam. yow heure bi ngay ñëw xam nga heure bi jot. heure la. 17h ba heure bi. waaw yow heure la waxuma loolu yow loo togg reer. Miss Thiam def ni miss wi moo nekk ci xelam après ci laa woo Mbassa mu ngi ñuy defaral moo ci xar. miss wi man lekkuma ay lekku. miss wi laa la wax de. lekkuma miss wi oño. doo ma bëgg a rey ay dangaa yor sa ñaari jeeg ay dangaa war a lekkee ci kër gi ngeen di commandé ñuy indi ci kër gi du ma ko. yow loolu lu ci nekk. Miss Thiam xelam nekk ci miss wi. bu ci xelam nekkee je m'en fiche de ça. ah bon boo toggul damay jaar nii dem kër bi déew ndogoo ji fa. kër bi déew dootuma ko dégg. falaay ndogoo doo fa dem. gis nga yow sànq ba tey yaa ngi may joxar bi baaram arrêté. soo toggul damay bàyyi salle bi indi 3 kër bi déew. lu ñu commande di nga ko lekk li nga kër doon yow. commande pour yow di nga gis ci man loo warul gis. waaye léegi lu ñu commandé di nga ko lekk. commandé pour commander. commande pour la. pour commander. lu tax toggul la. am ci beneen droit. yow lu tax toggul la. waaye yow lan moo nekk ci mocc xar. waaye dama ne la lekkuma ay. kooku mu ñëw. day ñëw. na ñëw te bu ñëwee doo kenn yow. waaw na ñëw. waaye yow doo bougé dal. bu ñëwee lépp leer. waaw woo ko mu yow doo dem. waaw miisa ngi nii da ngay kalaam doo yónnee. yow da ngay boole miisa ngi nii maa ngi nii léegi ay ca. léegi la egg. non man mën naa ko waxal sama bopp. ay ca jarul ngay wax. vas-y. du nekk du li ma ko wax leer na man du ma wàcc ngay jeeg aya war a togg yor dépense bu doy. waaw xoolal miss. yor lépp. waaw tax nga koy invité déglu ma rek. xool ko. ngay commandé ay lekk di ko indi fii.
yow nga toog yow nga war a togg dugg ci waañ bi togg ngay commander pour lu ñu lekk. waaw. yow war nga commander pour lu ñu xanaa lekk du lekk yow. nga togg ndax yaa fi toog naan ma dangaa yor sa ñaari jeeg. léegi nag man mënuma fi fekk ay commande ak ay yu jóge lekk ay miss yu ñuy commandé ci ay dibeeg ay yooyu non na togg. li ma ko wax dégg na ko su toggul damay dem kër biddéew ndogoo ji fa. na togg fan nga jëm. kër biddéew laa jëm fa laay ndogoo ji wax. tu oses hausser le ton. mais bien sûr li ma ko wax dégg na ko. yow amal fit rek franchir le seuil de cette porte là. tu auras affaire à moi. xam nga Miss lu yëgal rangul nga dugg ci biir. Miss yaa ngi exagéré. Dan Thiam ci biir kii yaa ngi lay yàq de. kii yaa ngi lay yóbbaale de. Dan Thiam ci biir. ci biir. yéen ñaar de xam naa ne groupe nopp sa jëkkër bu Bergamo te Awa Sow jiite ko. groupe boobu war ngeen caa bokk. nopp sa jëkkër nopp sa jëkkër. yow fen nga demul yow fii ngay toog. ñun groupe boobu nga xam ne ña fay doxal seen ña fay am jëkkër am far dafa bari ak góor ña fa am jabar am genn falaa boobu. Chantal. Bidou. C'est quoi? Non, ça va, c'est bon. Ok. Tu cuisines quoi? Aujourd'hui, je fais des fatayas. Tu connais? Taya. Et ça va de quoi? À base de farine, viande, etc. Ok. Qu'est-ce qui se passe? T'inquiète pas, ça va bien. Ok. Tu vas bien te régaler. Comme d'habitude. Oh, j'adore trop ta cuisine. Il faut que tu me l'apprennes après. Il n'y a pas de souci. D'accord. Maas boo déggee nodd bu jëkk yaa ma gën a xam ne sa jabar dafa matinaan yow balaa muy jóg rek jógal boo déggee nodd bu jëkk jógal jëlal chaise fii ci table à manger bi benn chaise walla nga wut ñeenti birik aj ko ci kaw terrasse bi nga taxaw ci kaw ci ngay sotteekoo ndox mi nii ngay def nag boo koy sotteekoo ci kaw ngay xool bu la kenn yëkk yaa damay téye. liñ ma sante rek def ko waruma laa gën a bëgg sa bopp. waaw d'accord. c'est allé def fee am bu ndogu di bëgg a jot rek ku nekk di sone ñëppay dugg jaaykat yi sax la ñuy ndogoo. manger bala. mais kay egsi Adama doon ko defaral télém rek dëgg ko jot man xaaral ma jaar fi yéen a ngi si jàmm mais nam naa leen de fii la pet os góor waay alhamdulilah yéen a ngi si jàmm sa sant yàlla ah yaay booy faal madax ba ça va doon sax ah mais yow gën naa la gis maa gën naa la gis yow naka affaire nag waaye maa ngi nii rek liggéey bi ba rek lépp jàmm rek waaw sant yàlla rek alhamdulilah naka yi tey sant yàlla yaa ngi jàmm alhamdulilah man daal dama demoon fii seen kër dëkkandoo bi day faat desoon na men desoon na ok de soxna waaw doon ko defaral télém heure ndogu jot
ma ne xaaral ma dox waxtu. ah mais loolu mooy yoon nag ay fii sa kër la ah fii kër bul hésité fii bul hésité ndogu moom fu mu la fekk rek fa nga koy defee. looloo yor sax waaw ça va dëgg la fii sama kër la. waaw an sama jarbaat bi ana bidéew. comme d'habitude de gis nga ko mu ngi si wàññi moom nag lii mooy mëneem de. ah jarbaat na mën naa la. ça va. yaa si jàmm. ça va bien. ça va. foog naa ni waaye maa ngi ñëw. bonsoir. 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 tonton Assane. na mën naa la de vidéo maa ngi nii. bàyyi ma leen kat ah bu ma leen bàyyi dama fi jaar. waaw. nekkoon fii rek. nga ñëw baax na de da koy def man xaar ma ñëw tonton Assane. waaw. kii si digg bi sama xarit la Chantal la tudd. Chantal c'est mon oncle. Oh, enchanté tonton et la famille. moom waa fan la. waa Burkina. waaw Burkina. ah la fille. La fille, voilà. ah. Ça va. vous avez un bon pays. Ah, Dieu Et les merci. bonnes choses là, les trucs là. Ouais, c'est ça. J'aimais ça, tonton. Bien sûr. Ah, ok. Ça existe jusqu'à là-bas. Oui, Eh j'ai oui, voulu oui. même préparer ça avec elle. Et comment Vous 4, invitez. 4, c'est ça. Quand elle est flammée. 4 les Pas flammes. de souci, tonton. Ah ah. donc tata Xamee naa ko kii ba ma koy gis xale la woon. Oui, votre plat là, les bonnes choses là, là-bas. Tout est là. Les foutous, les alocos, poissons braisés, et les grandes ignames là, les gros ignames là. Tu connais. Eh, je comprends très bien. Ça me va bien. Ça fait longtemps. Oui. ah maa fii si ñaa yaa dafa or baax de bi jot na kon nañ ñu yóbbul ci kaw. Manta ñu tibbal déedéet baax na ñu yóbbul ñu ci kaw ñu ndogu ma ak yow. Mama fii lay toog de. waaye yaa leen toog fii rek mënoon ngaa ñëw wéttali ma man bàyyi ma doy ci kaw ma ndogoo ko. non yaa toog fii rek Assane ayca Maas. Merci. depuis benn rek dañuy dute rek. waaye am bon naa Maas. baax na man suur na baax na suur na baax na. ça va si waaw sama jarbaatu boobu. bismillah. Merci. ah. tonton Assane. bien.